سوانا ساخ السلم والصبر وإنك لعلى خلق عظيم مني دفجل في القرآن baat yooyu wa innaka naka nekk na ci yow la ala xuluqin asimin gin naa ni jikko yu kowe yu mag sëñ Tuubaa nag jël waaw ga di ci taalif par ay bay ay bunt mu jël ci waaw gu njëkk gi ni wasiqtu bi rabbil arsi الجود والعفو مع المصطفى والله لي مغلق صفي لأن وثقت معي دغرلو برب العرش تبرم عرس مويلا sil joodi ki nga xam ne ku am moo la may wala af bi ku ñuy jéggal moo tax waaye nag maal Moustapha maa ngi ko ànd ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam te wali allahu aw wallahu lii muxlidun safi yàlla dana ma ñeel sell gi ma sell man sama Sëriñ Tuuba muy sax faw yàlla nu ca boole mu jëlaat ni ci waaw gi lay wax wa shaqtu maa ngi dëgërloo maal muxtaari ànd ak ko ñu tànn ka muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam billahi ci yàlla waxdahu moom rek عليه سلام من به ختم لخوي يلا نك ci yaari jàmmi sunu borom ci barkeb ka nga xam ni xatma a fareef na laxwi sama mbewte dootuma bew mu ni waqaani bihi suu'e aw suu'a ci naari ولي كان بالمنى ولي خاض إخلاصا به ختمها شهوي بلنا من وقاني به سوى سوى على نار دي وخ بولي ñun wolof ñu ni soo neena waxaani fegal na ma bi ci barkeem as-su'a ñaawteef aw soo ñaawteef وكان أملنا لينا ولي كان أملنا بالمنى أي خيول يخلم أي خيول لأن ولي قاد إخلاصا به ختمها سحوي يلا ومتلما أكسل لو خمني ختم على فرع سحوي دوت مجوما سيدو باي خلول من ولدت خديما في امتداهي محمدا عليه صلاة الله ما سال لي نحوي من ولدت ولد ينوى النهي جنين من خرب الباب ولد نينا كنت taxaw ci buntu di fëgg bu yàggee rek ki ci buntu bi dara la dugal ni tàbbi moo tax wala ci mu ni tàbbi naa moom Sëñ Tuubaa xadiman mbir mu may aji liggéeyal ixlaasan ak sell bi ci barkab sallallahu alayhi wa sallam xatma ala fare sax wi sama jamut mu ne walatu tàbbi naa xadiman mbir mu may aji liggéeyal yonante bi fi mu ci daahi ci samay takk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni tàbbi naa ci liggéeyal yonent bi ci takk sallallahu alayhi wa sallam alayhi nag salaatullahi mu ni maasaana li naxwi kon mu ni yàlla nekk ci moom xéewali yàlla yi maasaana lii naxwi nee na li fekk ñoŋal na sama wàll man Sëriñ Tuuba mu ni walajtu tàbbeeti naa xadiman mbir mu may aji liggéeyal fi imtidaahi ci samay tagg wasilati sama kerkeraan wala sama insel wala sama ki nga xam ne ci laa moom jokk ci moom mu ni alayhi salaamallahi ñaari
mucc yàlla yi du àddina ak àllaaxira yàlla nekk ci sallallahu alayhi wa sallam mu'lihi yàlla mi nga xam ne moo ko koweel saa fas wi mooy boromuk siiw wala moo ma koweel saa fas wi may boromuk siiw ku ne xam ne ni sëñ Tuubaa kowe na siiw na bu dee yonent bi kowe na siiw na mu ni wana kullu si ilmin wa sha'yin wa rutbatin an al-Mustafa fi xulqihi al-haa'iz al-'ulm nee na sëñ Tuubaay wax yonent bi lay wax ne wana lottu na kullu si ilmin bépp boroomu xam-xam wa sha'yin ak kuy jëf wa rutbatin te am daraja anil Mustafa nga mel ni ci Mustafa fi xulqihi ci jikkoom ya al-'aa'is al-hulwi ba nga xam ni dafa làq jaay kowe nee na kenn amul ku mu mën di doon lott nga ci mel noonu وجيه وسول واصل واسع له شهاب بهم أخناني الله عن قصر أنا وجيه ما أجي جبلنا وسول waasi aji egg ja nga xam ne day eggale la ma xoon ni wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aqsin fasal góor ñi ni da ngay jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci yàlla mag ña ni dañ koo gërëm mu ni ndax ku am ngërëmal yàlla koo gërëm ku amul ngërëmal yàlla mënta gërëm kenn ci loolu ngërëmal seytaan kon moom wajihun wasulun waasilun waasiun lahu nee na yonent bi dafa àgg tey àggale ku aji yaatu la nee na sihaabun bihim axnaani allahu an qasbi nee na saabaam ya laa doyloo ci ñoom moo tax sëñ Tuubaa daawul xeex ak kenn an xas yu may xare gaa yi yóbbu nañ ko fenn waaye mos a yëkkati dara di xeex ak kenn nee na doyloo gi mu doyloo yonent bi ak saabam yi moo ko waral du xeex ak kenn nee na kooku muy wax booy boo xamul sallallahu alayhi wa sallam wasiimun wa wahaabun wasiyun wasilatun ila xayri rabbi sikruhu qad mahadabi nee na kooku de kooku ku mandargaw la nee na ku ñu may la nee na dénkaana kon la wasilatun ab wasila ku jàpp ci moom dem bu doon ab seel day yégale ila xayri rabbi jëm ci sunu borom zikruhu turam ba di alquran xam naa la fare lahwi samay fo buy jàng alquran ku ne boo dëggalee dootoo fo nee na boo xamul kooku mooy kan wafiyun karimun waa'idun wa'dahu ata bihi li siwaana maa la sol jawri fi raawi nee na wafiyun moom ku matal ko lëre bokkul ak li xew ci jamono koo wax mu war la nee na wafiyun kuy matale ko lëre karimun ko tàdd la waa'idun wa'dahu ata du la fausse de rendez-vous mukk bu la waxee nañ daje heure sangam rek bu dikkee nga fekk ko nee na nag li siwaana bihi maala wala bii ci barkeem maala na jàngal li siwaana mu jëm feneen fu dul man soo jëwle borom tooñ ya bi rax wi àll ak tiitle na ma ko dàqal yooyu moo tax sëñ Tuubaa daawul tiit ci ñiy jàng ak ñu ko doon tiitloo mu ne waliyun nabiyun lil baraaya rasulu man bihi li siwaana shaaxasa sulmi wasat bu 5 heures jotee rek wax leen ma rek lu neex du doy waaye dañ koy dagg ñeneen dañoo taxawaat nee na waliyun waliyu la nabiyun ak nabiyu la lil baraaya ñeel mbindeef yi rasulu man mooy ka ñu yónni ka nga xam fii ci barkeem saaxa da nga koy jiital boo ko bëggee dëgg la mànge li siwaanaa mu jëm feneen ci dul nun saa sul mi boromi tooñ ya wasat bi ak ñiy songe mu ni widaadi li rabbi wal muxafa wa xisbihi wa man xabbahum wa laa uli kaana bil af nuy njàng liñ fiy sax liñ fiy def
bu mu doon lu jaar ci nopp rek jàll nañu jëm ni ki tax ñu bind moom la ñuy waxtaane pour duy ci tuyaaba yàlla na ko yàlla defal ci kii déglu ak kii toog ak ki bëggoon a déglu ci ñëwul maa ngi ko ci fasaale mu ne widaati li rabbi wal muqaffa wa xisbi wa man habbahu wallahu li kaana bil afwi nit ku nekk da ko bëgg moo ko sonal te li paate doon wax dafa am ñoo xam ne ak bëgg lañ ñëw ci noonu waaye du sax ñu raw fi wala dara waaye nit ki bu xasee bëgg ni law la bëgg ci yow te la bëgg la di njariñ fokk nga jox ko moom mii danoo yàgg Aliou Gueye mi xam na ko bi may sos fii daayira yi dadaa jóge fële moo paate mbeng di ma ci jàppale ba bis ba ma koy fekk Côte d'Ivoire ca ña ko ñaanal muy dem Italie la 93 loolu day ànd bu yàgg te dëgg rek lañ ànde muy xasaay bi rek yu man laa ànde woon ak moom may sos di nab nabi ñu dikk diñu ci jàppale moo tax wala bi lu yàgg dëgg la wolof wax Kajoor dañ ne woon tubaab bi loo bokk la joor mu ngi yàgg de ak bokk la kon widaadi li rabbi wal muqaffa wa xisbi wa man habbahum wallahu lii kaana bil afwi nee na sama cofeel ci sa borom wal muqaffa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa xisbi ak kuréelam ba di saaba ya wa man habbahum ak ñi nga xam ne sopp nañ leen nee na wallahu lii kaana bil afwi yàlla defal na leen ak njëggal mu ni wasiqtu bi baaxin sirtu abdan lahu bihi xadiman li xayri lxalqi bil muqsi wa sabbi sëñ Tuubaa ni maa ngi dëgërloo bi baaxin sirtu buñ baaxin buñ ko waxee rek yàlla fay des nee na maa ngi dëgërloo ci aji des ci nga xam ni sirtu abdan lahu koo ne jaam nga mu mer mu ni man ma def jaamam bii ci barkeb xadiman dib surga teg nee na man day dama dëgërloo ci yàlla mi nga xam ni dama mujj dib jaamam ci barkeb yonent bi di surgaam li xayril xalqi ñeel ngën ji mbindéef bil muqsi ànd ak lu sax ak wasaf bi ak sellal ko nag ma nga ci al alif ko nag waaw nga jeexal